bismillah ginnaaw bañ sant yàlla julli si fant bi ñu ngi sant si ñaari waajo sant waaye axlu lamb képp kuy bëggee INFOSLINE TV tey ñu ngi fii suñ plateau delal ndaanal invité ndaanal ñu gën kaa xam si lamb ji Buu Siteu dëkk Géejawaay nekk ikiri Mor Fadam nekk rek si Saaka Yor Buu Siteu ñu ngi lay nuyu. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant samay ñaari waajo di sant waa Géejawaay bu baax waaw di sant axlu lamb xam nga di sant tamit fi ñu ñëw nii xam nga maa ngi nuyu bu baax yow Siteu xam nga yow Baye Fall nga moo tax ba nga ma waxee affaire bi xam nga waaw ku ci mel ni Bamba FBI bi dama ko woo rek mu ne ma xam nga doomu nday aspara maa ngi nuyu bu baax di nuyu waa Gunaas bu baax waa Géejawaay Cité Gàddaay maa ngi bëggee ñëpp waaw. ginnaaw bëgg nuyoo bu ñu lay siyaarewaat. waaw ñu ngi lay fay bu baax a baax. yaa mujj temps yi sa idole sa mag. ñu dégg ko moom si problème yi yéeme diggante mook Papis Général. waaw ne woon na fi yàgg na. mais depuis boobu léegi tolof tolof topp ko Papis jogaat. taxaw ne moom moo ko def. wala bokk na si ñu nga xamante ni tamit gàllankoor yi moom bokk na si. jàngat bi ba nga ko seetaanee si seen YouTube bi ba nga ko seetaanee si média yi. waaw nan nga ko gisee yow. waaw man moom loolu benn yoon laa ko seetaan nii rek xam nga affaire yi nekk lu ma metti quoi ndax Papis Général ku ko xam ni xam nga ndaanaan bi nekk si moom xam nga Papis Général gis nga lu mu def si làmb. dëgg la waaw kon maanaam li mu wax noonu Sénégal la koy ñaawlu te parce que moom ndaanaan la waaw am na yenn wax yoo xam te ni xam nga rafetul quoi taxaw di ko wax mais mu ngi jégalu defaat na vidéo jégalu xam nga tuubaat ko waaw maa ngi koy ñaanal xam nga li mu wax noonu na taxaw jégaluwaat quoi ndax loolu kenn du loolu du waxu nit xam nga di taxaw naan diw maa ko defoon lu bon maa dootul bëree xam nga maanaam wax yooyu noonu nekk na loo xam te ni Sénégal ñëpp a ngi koy ñaawlu Géejawaay ñu ngi koy metti lu bu baax ndax Saaka Joor yaakaaru Géejawaay la. dëgg la yow xam nga ne Saaka Joor kooku bu musaan jugee làmb bëre ba daan gis nga Balla Gaye nit ñi fu ne lañ daan jugee ñëw. di daw si di ñëw ba këram. xam nga kon ku mel noonu boo taxawee xam nga naan maa koy yàq tànk bi xam nga man ba ma koy déglu dama doon jooy. affaire bi nekk lu ma metti moom jot na si yooyu. non Saaka Joor dégg na ko ndax moom damay gis sax mu koy dugal yenn saa yi xam nga loolu rafetul. say famille loolu rafetul. maanaam moom tamit day seetal deram wane ni tamit xam nga moom li mu waroon def si làmb yëpp def na ko amaana tamit xam nga moom Papis Général ñoo mujjee bëre. waaw boobu ba léegi bëre kon Papis Général li mu wax noonu kon loolu lu am la. moom moo ko def. waaw mais taxaw na waxoo ba pare nee na Balla Gaye woolu na ko moom ak Mame Balla ak Papis Général ñu nga xamante ni bëri woon naa ak ñoom ñu am problème. waaw Balla joxoon ko xaalis. waaw ba ko Balla jox xaalis est-ce que ànd naa Saaka Yor yóbbu ko ci maaraay wala. waaw fi ka fu mu demee ba Balla Gaye jox ko xaalis mu jël ne day dindi ji li mu def Saaka Yor te boobu léegi. gisuñu tey ñun daal ñu ngi ñaanal Saaka Yor yàlla na yàlla fëgg boppam bu baax xam nga muy nii tey Papis Général anamu buy def interview sax kenn du xam lu muy ndurul. dëgg la yéen xam nga génn nañ tamit mu def sorti barki dem ak Njaay di baalu. waaw ba ñu bëri woon dooma jalaaw. waaw mu ngi baalu moom Saaka Yor jégal na ko. Saaka Yor dañuy déggal Saaka Yor Papis Général Saaka Yor baal na la jégal na la li nga def noonu làmb la woon dañ laa fay Saaka Yor. mais am na wax yu ñaaw yoo xam ne jarul di wax. waaw ñun jégal nañ la waa Géejawaay jégal nañ la mais jàppal ni yaakaaru Géejawaay moom nga yàq waaw jàppal ni yaakaaru Géejawaay nga yàq gis nga Saaka Yor li mu fi def ki daan Saalum. daan fi ay ndaanaan ay super étoile xam nga daan ay Tidiane Faye bu lam sax ñu gënoon tës si làmb ji ay géant xam nga ñëw taxaw di wax yenn yi waaw ñun daal jégal nañ la Papis Général Saaka Yor fu ko neex lay dem visa Schengen la yor moom bee rek lay dem fu mu bëgg a dem ci réew mi waaw madame Faye Sall ñu ngi koy ñaanal bu baax képp ko fi tawaat moom ngay ñëw a jàpp si moom borom baax la bakam Modou Mbaye jàllale ndeysaan gis nga ndeysaan déggoo ma de Modou Mbaye ba mu fay ñëw di seet si Saaka Yor bu fa defaatoon semaine jour bi nga madame Faye Sall di ko jël di ko waaw bu fa defaatoon semaine Saaka Yor day génn àdduna te parce que ñun la nekkaloon waaw ñun la nekkaloon te amuñu woon moyen kon madame Faye Sall dañ koy sant bu baax a baax waaw dañ koy sant kooku amuñu fayam madame Faye Sall ñu ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal jëkkëram Macky Sall yàlla na ko yàlla defal jàmm madame Faye Sall amuñu fayam quoi dañ koy sant bu baax a baax ndax lii yëpp moom la Saaka Yor instant yi bu ma la waroon photo nii da nga naan non non. maa ngi gis gars yi bu ma la waroon photo nii da nga naan mais macha allah non nice macha allah instant yi waaw Papis Général daal li mu wax. Saaka Yor jégal na la waa Géejawaay jégal nañ la xam nañ ni da ngaa juum ndax nit ku dul juum amul
waaw moom mu ngi fi ku dem wax ba taxawaat di rëcc kon juumte la saako waaw saako ñor. Papis Général ñoo ko déggoon waaye géej waaye jéggal la waaye géej waaye baal nañ la. baal nañ ko bu baax lépp ma ngi nii. yow mën nañ ne saako jor moo la tàggat ba nga dugg ci làmb depuis kañ. waaw moo ma dugal ci làmb saako jor yàgg na man saako jor maa yoroon fasam chaque jour ma wax ko. dëgg la moo ma def mbër dugal ma ci làmb xam nga. ne ma da ngay bëre ma yàgg ko topp xam nga rek mu nekk maanaam du yàgg. yaa ngi man maa ngi ci 8 combats instant yi. 8 combats kan la mujjee daan. kii bu ndaw laa daan. moom laa mujjee daan waaw. journée yi daal di njëng bi. waaw le 29 kii bi février bi. mais gis nañu say journée lu si ëpp Assane Ndiaye moo ko doon tëgg de. non Assane Ndiaye mosuma tëgg. non. kan la si bool bool yi. Assane Ndiaye mosuma tëgg. non kii rek moom mos a tëgg yi daal di njëng. Fallou Ndiaye xam nga Sambay. waaw man ñooñu rek a mos a tëgg ak sëñ Modou Niang sëñ Modou Niang moom. ma dégg ñu ne Fallou Ndiaye dala doon tànnal ay mbër. te Buu Siteu damaa gis ne tollul nee na lépp lu mu am jomam moo ko may mais dañ lay tànnal ay mbër. non yow bu ñu lay tànnal mbër ban mbër lañ lay jox kon. mais tànnal boo xam te man musuma bëre sama morom ñu ne tànnal. booy tànnal kay da ngay tànnal koo xam te man xoolal ñi ma bëre. ma Buu Siteu dañ koy tànnal ay mbër ñun ma Buu Siteu ñu xool adversaire yi gënoon nooy ma ne ndax Buu Siteu am na keneen ku ko gënoon nooy sa làmb. non loolu wax la rek yow boo xoolee ñi ma bëral ñëpp xam nga ne ñooñu. man yaa nëb maa ngi woon esam. yaa nëb gis nga nëb nu mu toll. boobu ñëwee ñëpp dañ ne Buu Siteu maa Gambien bu rëbës. gis nga nu mu toll. jadi gis nga nu mu toll ba may bëre ak moom nekk xale bu ndaw mais gëm-gëm ak Saako Joor am li mu def ci man. dëgg la waaw Saako Joor dafa am lu mu def ci man ci bëre loolu du ay waxu kese waaw Saako Joor dafa. mais yaa ngi koy wane si làmb ji parce que ñu ngi xool say combat par rapport ak bu njëkk. waaw Buu Siteu bu njëkk ak Buu Siteu léegi boo xoolee macha allah sa premier combat suivre naa ko. mais léegi développement bi mu ngi ñëw. waaw technique bi xam-xam bi. mbooloo mi tamit ñu ngi koy gis macha allah. relation bi géej waaye ñu ngi lay dar waaye Gunaas. ndeysaan waa Gunaas gis nga ñoom Bamba FBA bi su ma jugee mafia bi gars yi koy jóg dañ ciy jàpp ñoom Aspara gars yi ñoom Baye Wade. waaw man li ma géej waaye taxaw naa dégg ñu ne Balla Gaye mu la ëpp supporter. waaw est-ce que loolu am na. non kooku moom waaw. Balla Gaye rek dañ ne moo la fa ëpp supporter mais. Balla Gaye kese waaw Balla Gaye kese ma fa ëpp supporter te si kanam tuuri li may yëkkati Balla Gaye du koy yëkkati. te xam nga lu tax maanaam jeunes yi nekk géejawaay dañoo maanaam dañ may bàyyi xel. dëgg la. yow sama combat yu passé boo gisee. non génn nga ñëpp a génn. macha allah gars yi grand frère yëpp a génn jàppale ma. jàpp nañ si nga wane lu leer naa kay kon si kanam tuuti. affaire day gën a yokk. ma naan xale bu neex bëgg nga lamb da nga koy jox da nga koy jox ci lamb loolu la laaj. xam nga ne Buu Siteu bu bëree bu ñu ànd ak yow bàyyi lépp ngir yow da ngay wane dara ñu gën laa mën a gëm. noonu la demee nag par rapport ak ay nit bàyyi lépp ñu ànd ak yow. lamb noonu la entraînement la jom ak fulla ak ngemb. noonu la demee rek barke mais say ngemb tamit gis nañ ko macha allah yaa ngi ciy fere xaalis de. waaw maa ngi ciy fere xam man saa yoo amee combat damay def sama ngemb ay 2 millions ak lu tegal. 2 millions quel 2 millions lu tegal dama koy def sama yaram. sa yaram te parce que lamb du foo. dëgg la waaw lamb du foo te xam nga rek. est-ce que affaire ñi dañuy gas di suuf jàngal loolu kon. gën na ma jàngal bu baax a baax jàngal lamb pour nga gën na ma jàngal bu baax man su ma amee combat li may def sama yaram day mat 2 millions ak lu tegal. ci biir àll bi. waaw li may def sama yaram laa la wax. pour yow sa jëmm ji lu ngay sangoo rek. waaw te bokkul ak sarax yeeg yooyu. bokkul ak sarax yeeg yooyu man foowuma sama bopp man xale bu ndaw laa damaa nekk ci yoon xam nga man su may bëre nekkul ma ak adversaire bi kese ñooy bëre. dëgg la xam nga doo xam. moo loolu. te boo nekkee xale yow am benn mbooloo boo xam ne amoo ko biir géejawaay am mbër yu la ëpp xam nga doo xam quoi. moo tax ma bàyyi sama bopp. sa voyage Espagne bi ñu déggoon loolu réel la wala. non voyage bi kii bi lañ ko gis nga coronavirus bi ñëw yàq lépp. man coronavirus bi bu ne ko déggoo ñu ne Buu Siteu dem na ba ñëw ñu ne demagul. non ñooñu amateur yi nga xamante ni ñoo ngi ji a jaaxatu la say fan. non gars yi ñoo doon kii non mus demaguma mais yaa ngi ci tànk dem si yoon bi bu baax a baax. li jëpp mais papier yi matoon na kay lépp nice. coronavirus moo xaw a baare affaire yi rek. mais ma loolu tëj nañ kii yëpp waa gis nga. déggul ma la dafa am beneen sport bu mu bëgg a pratiquer. yow mii muy MMA waaw. da nga si bëgg a dugg da nga si bëgg a dugg. gars dañuy dóorante force waaw dañuy dóorante xam nga ne man ni boo ma xoolee ni ma mel ci làmb kon xam nga ne man bu ma jàkkaaroo ñi ñu weex ñi nu mu war a demee. ku la lijjanti loolu ba nga am dëgër fit yow. lépp rek Saako Joor la rek Saako Joor Alaaji Naar xam nga ay nit ñu baax ñu nekk port ñoom Daouda Diassé ay ñoom Lamine Diassé ñoom Cheikh Mbaax ñooñu ñooy taxaw ci côté boobu ak ñeneen ñi nga xam te ne ñu ngi ñëw. pour génn la ay ñoom Modou Diouf waaw Séri Fandaw ñooñu dañ may taxaw ci côté yooyu bu baax a baax ni ma yow da nga war a génn. coore nu mu demee noonu Buu Siteu te guy ngeen yi ngeen bokk benn école.
waaw non guy gi moom nii dégg naa ay Buu Siteu yow guy gi sax tax na nga dugg prison dégg naa. ndeysaan waaw gis nga. te après léegi seen diggante la comme xaj ak muus. lu waral loolu est-ce que yoon gars yi defaraat leen. maanaam du xaj ak muus wala yow da ngaa nekk sa équipe ba nekk benn boy bu nar a dem. xam nga gars yi gis na affaire bi Buu Siteu nangam ak nangam. yoo xam nga ne guy gi siis wala nu mu demee noonu. yoo xam nga ne équipe bi fa dem li ma fay yëkkati. amul mbër bu mag du ma man guy gi sax man dañ may tere di wax ci moom. non dëgg la kooku sama mag la leeral xam nga tamit comme que leeral na si diggante Sakho Dior fële. waaw ba nga ñëpp xam ne baal nañ ko dañoo bëgg nga leeral sa diggante yaa guy gi. wax ji sew ji. non sama diggante géej waaye nekk champion. dëggaluma la si gannaaw sama diggante ma guy gi sama grand la nit ku baax la. combat moog Siteu la woon rek xam nga man Siteu laa tuddee sama bopp. dëgg la xam nga combat moog Siteu xam nga rek. amaana moom moo toog waaw kay xam nga rek ñu la yow doo ñëw équipe ba. non dana wóoluwuma quoi si combat moog Siteu. Siteu jox la dara nga indi ko école ba. kay xam nga rek ndeysaan. te ndeysaan gis nga après yàlla àtte na lépp. ndeysaan dëgg la. man loolu man dañ may tere sax di wax si jëmm jooju. dëgg la te parce que xam nga rek man ndaw laa man dama bëgg a nit ñi jàppale ma dem. pas ay nekk fii di xulo man guy gi xulo guy gi sama grand frère la dafa ma wóolul woon rek su combat moog Siteu ma téye sama bopp bàyyi leen nag ñu gérer seen combat. xam nga loolu mooy jàmm ji. waaw loolu nag nekkoon lu metti woon waa Géejawaay trop mais. après maa téye sama bopp baa leen ñu wàcc seen combat léegi jeex na. te ba mu jeexee après est-ce que woo na la ngeen toog waxtaan. non ba tey woowu ma. te parce que yéen a ngi déggante wala. non déggante wuñ sax. non déggante nekk si écurie ba nekk tête de file jamono ji yow nga nekk poulain bu gën a am. non man écurie Mor Fadam man maa fay tête de file man kenn du sama tête de file. gaa tête de file. musul nekk sama tête de file man li may yëkkati moom da koy yëkkati. mais moom yëkkati ko mais moom mooy tête de file écurie. man du sama tête de file mun na nekk tête de file ñeneen ñi mais man moom du sama tête de file. fan nga teg loolu Buu Siteu. fu ma ko teg mooy ci bëre li ne si man ci bëre. ak ci mbooloo. ak ci fulla ak ci jom ak ci fayda su ma jógee Géejawaay dañuy jóg kon kooku du sama tête de file koo xam te ne li may yëkkati si mbooloo moom mënu koy yëkkati. mais moom fay mbër bu mag bi. moo fay mbër bu mag mais man mbër bu ndaw laa mais mbër bu mag laa. ku nekk xam na ne écurie xam na ni muy tëddee boo demee mbër bu mag ba mooy tête de file ba Buu Siteu da nga bëgg na yaay tête de file guy. non kooku noonu du sama tête de file quoi. soo bëggee dégg-dégg guy gi mooy seen tête de file mais yow du sa tête de file. ku si nangu mu nekk sa tête de file nga nekk sa tête de file mais man sama tête de file affaire yi man gëw ma yow man damaa gëm sama bopp man nekkuma fii ay nit di ma jiite naan ay yaay yaa may tête de file yëpp kii te man la sama waay ba nga fi amee sa combat da nga ne kii wóolu ma ko si école bi kon man dinaa taxaw di nangu ni guy sama tête de file la musuma nangu loolu du sama tête de file. sa relation ak Siteu. waaw sama relation ak Siteu mooy loolu gis nga rek. Siteu moom tuuru Siteu bi. non xam nga rek maanaam bëre. xam rek yaa nga topp Sakho yor daan yor fosam fu ma romb ñu naan ma Siteu xam rek. te man Buu laa tudd ko waa. waaw gars yi jël ne ma xam rek da nga nduróog Siteu moo tax gars yi suñuy tudd sama tur dañ ciy boole waale Siteu. indi Buu Siteu waaw moo dem ba indi Buu Siteu xam rek ñu yóbbu ko ci mbapat. indi ko ci arène bi xam nga ba tey yàlla def. Siteu ngeen njëkk a toogee mbapat la njëkk a suivre wala arène la njëkk a suivre. non Siteu dafa toog nii rek dégg ne xam nga am na benn boy bu tudd Siteu xam nga. benn jour may bëreem mbapat mu ñëw stade Ndiarème xam nga rek affaire bu ma bett defal ma surprise bu garaaw ñëw ànd ak ñoom xam nga ñoom Abdou Seck xam nga ñoom gars yi ñoom Jili Seck juróom ñoom la àndaloon. xam nga rek ñëw fa quoi si làmb ji damaa bëre ba pare ñu ne ma sa turandoo si te man lan barki alxuraan ka affaire bi nekk maanaam lu garaawoon si man juróom maa daanoon ba ma daane moo ma tingom nii ba sama gaale. sama gaale ak Sane Ndiaye bi tout pare la. juróom ba ma daane moo ma tingom. fuul bi gars yi ba sama biir gaal loolu du ma ko mos a fàtte. relation bi nu la démarré. waaw noonu la démarré sa licence Siteu bokk na ñu la jox xaalis. moom ko defaral man Siteu moo defar sama licence ne ma da ngay bëre. premier jour ba ñu njëkkee defaree licence nga am nga licence pour nga bëri arène yow boobu tiitoo si. non boobu tiit naa ko waaw ndax dama xam ne man bu yow ba ma xoolee rek ba may dugg si arène du ma war a toll. dëgg la waaw kay mais fit ak jom. ak mbooloo bi nekk sama ginnaaw ñoom Bamba FBI bi waa Géejawaay Baye Laay Massa Ndiarème waa Massa Ndiarème ñoom Baba Rambo ñooñu su ma jógee dañuy jóg xam nga mafia bi nekk Géejawaay bi ñëpp xam nga waa jàmm gën su ma jógee. sa dernier combat ñaata kaar nga génne. sama dernier combat waaye yow sama dernier combat jëluma sax kaar parce que stade bi ak sama kër kenn la gars yi ful lañ def. bolok yi ñaata dem. jaay naa 6 bolok. 6 bolok bi waaw yi daal mu may dégg la xam na li may wax bu baax bolok 2000. am na ñoo xam te ne ay grand frère yoo xam te ne ku ci mel ne ñoom Mama Dia dëkk sama ko ay ñoom Pape Toufen ay autorité 6 bolok nga jaay. 6 bolok lañ jaay ëpp na ko sax ëpp na ko. man li may 6 bolok yi ñaata la. 6 bolok yi loolu ay xaalis la. xaalis la dem ba. xaalis la ndax ñaari bolok yi rek 400000 la. waaw kon 6 bolok yi ñaata la war a nekk.
man dafa am ñu nekk sama ginnaaw di ma jàppale ay ñoom Bamba FBI su ma amee xaalis su ma amee combat xaalis bëri lañ may am ñoo xam dañuy dem ba stade jënd ji ay bolok ñëw may préparer jour combat di daal ay moto di dem stade jënd ay bolok ñëw du dara su ñoom nante yi dañ ma bëgg dañ koy def si man. loolu lan la loolu bayra bi la wala lan la wala. bayra rek ak yaru xam nga mag lu mu moom nga jox ko xale lu mu moom nga jox ko moo waral lii nii rek paa yi lu ñu moom ñu jox leen ko maire yi xam nga. combat bu gars yi yaru quoi xam nga ko. combat bu gars yi laam-laamee amateur soxla ko xam nga ko. wala jotagoo si information. non jotaguma si information de non. sa combat bi nga ne 6 bolok nga jaay. waaw 6 bolok bu lay dëggal ak lamb soxla ko jaay mu 6 bolok ak xaaj. mooy kan la dëkk jàmm gan. Liss Ndiago mooy booy bëri coobe. waaw moo gisoo sama booy sax yenn saa yi dañuy kii naa ma Liss Ndiago damay fàtte sax turam. mais maa ngi koy dégg waaw booy boobu ñor na de xam nga loolu yow. non booy moo. non wax rek yoo xam nga ne lamb ji ñor na de. non lamb ji ñor na mais tamit gis nga rek man moom maa ngi sama ruq rek di waajal sama combat di waaj bu baax a baax maa ngi sama ruq di waaj di liggéey. promoteur bu ko tëgg promoteur bu ko nar a tëgg lamb ji naka nga rek gisee. waaw combat boobu man loolu ndax. mais pare nga yow pour bu la promoteur woo ne la yàgg Liss Ndiago. mais lu tax ba Liss Ndiago war ñu bëre Liss Ndiago jàmm gan rek xanaa xam ñu bëri dañuy xaw a réere mbir. dañuy yaakaar ne Liss Ndiago écurie bokk Siteu bokk ñu écurie. parce que man dégg naa ko ne ba combat bi taxawee Siteu da ngay yàq. Siteu ban. Siteu bu mbër xam naa dafa ragal ne Liss Ndiago dafa nekk écurie Siteu. non nekku fa mais damay bëgg a leeral loolu. nekkul écurie Siteu moo tax nga leeral ko balaa gars yi di jàpp ne leneen ak leneen. Siteu du ko mës a yàq xam nga du ko yàq. Siteu xam na ni man damaa nekk xale nekk si yoon xam ni Liss Ndiago dafa nekk xale nekk si yoon. dëgg la. xam ni Siteu daf ñu yéene xam na ni combat bu taxoon tey jii maag Liss Ndiago ay millions la ñuy fay. du leer naa ñu. comme moo ñemee taxoon naa ma Liss Ndiago bul ko jël su ma amee problème mu 100 000 est-ce que di nga ma ko fajal. kon damay liggéey lamb damay liggéey Liss Ndiago bu ñu fayee xaalis bu ñu ma fayee lu ko jar ma jël ko. Jamaïcain yaa ngi dégg Sané. waaw combat boobu chaque jour ma wax leen ko. en ligne chaque jour ma woo leen. lamb ju ñor la lamb joo xam ne koo tëgg di nga am combat. Liss Ndiago seetaan nañu ko combat bu mujj bi macha allah. waaw moo ji bébé moo kan moo jéem kay moo kii mañi kay moo kay rek si ñoom. mooy ba sa koñ la dëkk. waaw sama koñ la dëkk sama koñ la dëkk. moom ñëw indi fa mbooloo mu yéeme macha allah ñëw bëre lu neex. moom gis nañu ko day sañ si lamb ji dama mbër bëri social la. dëgg la waaw day pare lamb. bu la lamb jaralee mis jaralee 3 millions jaral na ko 15 millions. kon combat bu ko tëgg di nga am lamb ji neex. national nekk combat banlieue lay nekk. waaw banlieue la banlieue lay jógee ñëw banlieue. combat woon nag sax xam nga rek gis nga combat nu mu bëree coow nii. bëri na coow bu taxawoon tamit. combat bu taxawoon si coow rek coow loolu nag rek lay yem mais si biir lamb ji nii loolu du garaaw. non dina am coow parce que yow da ngaa sob si lamb te Liss Ndiago. combat boobu xanaa combat bu taxawoon sax du yàgg. pour combat bi. bu taxawoon la bu arbitre pipe combat bu du yàgg te parce que booy boobu fi ko nit ñi teg kooku du dara. Liss Ndiago tapet la musuma ñeme. Liss Ndiago wax ji ñoo bëri mais musul ñeme Buu Siteu ma wax la ko tey. ndaanaan la de dañuy gis benn. ndaanaan la mais bëre yi bokk man booy li ñuy bëre ba tey man booy man gisuma seen mën bëre. booy li ñuy bëre day bëre. booy ñoom li ñuy bëre du bëre mënuñu xeex. benn defet la am. benn defet la am man 6 victoire fi ne maa ko ëpp ay victoire. dëgg la mais moom 2 defet la am man ma am 2 defet am 6 victoire te amagul 6 victoire Liss Ndiago amagul sax 5 victoire kon kooku man maa ko raw si lamb. mais Liss Ndiago tey moo dañ ne lamb garab si kaw lay fekkante. dëgg la lamb coow moo koy tëgg coow koy jeexal comme loolu la. Balla Gaye ba muy bëree Modou Lô si premier combat lamb ji ñoragul. mais coow li ak people beeg mbooloo ñu tëgg lamb ji. waaw jamono ji ba bëggee dégg Buu Siteu soo combat yàgg Liss Ndiago mooy combat bu gën a ñor combat yow combat bu ñu la jox te joxuñu la Liss Ndiago pour man da ngeen a dawante yéen ñaar. dañoo dawante promoteur yi daal nañ mën a fayal. bu dee xam nga loolu rek baax na te nañ mën a fayal. waaw promoteur woowee bu fi nekk di ñoddi wala ngay jéem a wax. dëgg lu ma la wax am na promoteur bu ma woowoon am na benn promoteur bu ma woo moom mu ngi Europe maa ngi koy nuyu bu baax woo na ma di ma wax si combat boobu noonu mais après déggaatuma ko. après boole naa gaaw ñu mu war a waxal. daa pareegul mais Jamaïcain pare te xam naa dina ko tëgg incha allah lii man maa la ko wax fii. mooy loolu Buu Siteu daal nekkatul Buu Siteu xam nga bii beneen Buu Siteu la man ku ma bëgg a ku bëgg ma bëre la jamono ji da may fay xaalis da may fay ay millions mu bëre la. te parce que damay def sama yaram lu ay millions. sa dernier combat fay nañ la xaalis. fay nañ ma xaalis bu baax. kese bi yi daal di ñëng maa ngi koy nuyu bu baax fay na ma xaalis ndax man boo ma fayul man su ma jógee nit ñi dañuy jóg kon dañ may fay lu ko jar ma jël combat bi waaj ko combat du benn fan du ñaari fan da nga koy waaj chaque jour da ngay xam nga. à part Buu Siteu ban booy nga six ne yéen ñaar làmb ju neex la limal ma ñetti booy rek yoo xam ne mën ngaa lim ñi say adversaire lañ. mais Tafa Gueye 2 dafa war a ñëw ñu bëre bu dul Liss Ndiago Tafa Gueye 2 tapet boobu dafa war a ñëw ñu bëre taraba xaaxoo ma kooku dafa war a ñëw ñu bëre. boo yow yëg nga de.
Tapha Gueye mu ci fee bëreeg armée daan armée. kooku tapper la day daw gis nga moom li moom kii bëri fee bëri dem moo Abu Ndiasse dafa daw ba lamb ji jeex. yow pare nga pour Tapha Gueye yow. pare naa ko kooku bu kooku dëgg la dawam yooyu muy def dafa am ñu mu koy def di daw de mais man bu ma jëlee bu at bi ne pire damay daw ba fekk ko jàpp ko. à part Tapha Gueye kan. à part Tapha Gueye am na ñeneen ñu fi nekk. am na yeneen booy yi fi nekk di balbalu. muy yan booy. boo leen tuddee da nga leen di may buzz. non pas may buzz sax ama émission lañ ne dañoo bëgg ñu leer rek ñu mën a xam ne ñi ñuy adversaire Buu Siteu ba promoteur bu jógee day dem jubal si ñoom contact leen yow tolloo combat jafewul mais adversaire yi ñu lay boole ñoo jafe. parce que boo ci dem ba jubal moom dañ naan la booy dafa dal damaa njëkk a pare. wala maa ëpp gannaaw ak yooyu. lu laar. lamb léegi loolu moo ko yàq. dëgg la wante beeg ndongolo ragal ma moo tax mënu ma jël. ndongolo ñaata defar la tegale. waaw bëri na te dugg si man ñaata victoire laa tegale. waaye ndongolo dafa war a ñëw ñu bëre. affaire yi maanaam amul ay kii ay jiitu affaire yi amul yooyu xam nga affaire yi lan la man business laa gëm liggéey. ndongolo na ñëw ñu bëre Tapha Gueye de na ñëw ñu bëre. Liss Ndiago gars yi ñu ngi wax nii rek mais tapper la mu booy duñ def. yaa Liss moom dina taxaw moom. li man maa la ko yaa Liss Ndiago bis boo amatee combat dañ ma woon ne man Siteu ma la naan am Liss Ndiago taxaw. waaw ñu ngi déglu rek. waaw kon ñu ngi lay bëggee di la sant di la. waaw à part lamb lan ngay liggéey. non à part lamb moom xam nga maa ngi dawal saret. yaa ngi sa saret bi ba tey. maa ngi sama saret ba tey saret bi mu lay jural ay wecc ay koom-koom nga. waaw maa ngi ko jox booy rek xam nga ñuy liggéey. quoi mën a kàddu léegi wala. non instant yii non benn fas rek laa yore. moom nga yor jox booy mu si. waaw booy di daw def. benn fas waaw mais maa ngi si leneen loo xam te nii mooy loolu maa ngi si waaw maa ngi si kii bu baax a baax. kon ni ma leen ko waxee. Buu Siteu lañ dalal na nekk ndaanaan dëkk Géejawaay dégg nga ko adversaire yi mu léegi mu ngi ndongoloo làmb ju neex la ëppee wu ko dara lamb joo xam ne ku ko tëgg di nga gis mbooloo di nga gis amateur ndongoloo ne naa ne moom bi supporter am bëriwul amateur yi ñoo koy supporter te yow amateur yi dañu lay bëggee nga am fantu club comme ni ko mbëri amee yëpp yaa ngi Liss Ndiago combat jànqale combat bu ñor la ku tëgg di nga am lamb ju neex Tapha Gueye tarabaxa moom dañu mayaate sens moom gis nañu gars yi ku jàll moo la may sens kon Tapha Gueye bu yaa ngi déglu war na ma jël yow nga may ko sens mu jéem a jàll jéem a romb niveau bu mu nekk parce que lamb lu ñuy wax kenn mënta jeexal sax parce que ëppale wuñ ma dara Tapha Gueye de lu ma ëppale Tapha Gueye de bu dee mbooloo mun naa ko. mun naa sax wàññi sax Tapha moom dafay tollu fee na nga fay ko mu dem bëri. waaw kay noonu la demee waaw kay gis nga kon dañoo war a ñëw loolu dafa yow xam nga ne maag Tapha Gueye de loolu lambu ju neex la. loolu lambu ju neex ndax dañoo tolloo nañ. dëgg la moom mag si ay âge mais tolloo nañ doole su ma ko ëppul doole ëpp ma doole. waaw kay ma ko ëppul doole ëpp ma doole. waaw di tàggatoo rek di sant waa Géejawaay bu baax di sant FBI bi xam nga doomu ndey Espera di man damay sant waa jeel bi maa ngi ñaan Macky Sall gis nañ garage bi mu def fan yi ñu ngi ñaan Macky Sall na dolliwaat garage bi def na garage bu baax bàyyi na ñëpp mais am na ñu des te feebar bii nii nekk na loo xam te ni xam nga bëgguñu mu dugg ba si biir jeel bi foo xam ne ñëpp benn place la ñuy toog benn bërëb wóorul. virus lañ wax virus bi mun na naaw dugg fu ne kon Macky Sall maa ngi koy ñaan na bàyyiwaat na gëstuwaat waa kaso bi waa kii. infirmerie ñi nga xam ne dañoo tëdd lal hôpital yi nekk kaso ak waa kii gars yi nekk fii infirmerie waa campenal xam nga na gëstuwaat ñooñu ñi nekk si lalu hôpital yi dimbali leen bu leen mënee bàyyi ñu bàyyi leen ndax gars yi sonn nañ xam nga ñi nekk si lalu hôpital yi sonn nañ waa pavillon fi nga xam te ne nii boo amee feebar fa lañ lay jàllale kaso la maanaam foofu ñii feebar rek ñoo fa tëdd foofu ay junni doomu aadama ñu ngi fa tëdd chaque jour ñu tàgg si nit Macky Sall maa lay ñaan na nga gëstu ñooñu ñi nekk si prison yi nekk xam nga tëdd nekk si lalu hôpital prison yi nag gëstu ñooñu man ñooñu rek laay chaque jour ñu tàgg si nit. parce que Serigne Touba ñu nekk pavillon laa la wax ñi nga xam te ne seen dañuy feebar bañ affecté leen pavillon nañ dimbali ñooñu. infirmerie 100 mètres infirmerie gars yi ñi fa tëdd feebar ay aspirine lañ leen a jox te parce que foofu amul faj kii bu baax. te aspirine ku la mën a faj aspirine boobu buy metti sax mënu ko téye kon nañ gëstuwaat ñi nga xam te ne waa kay maa ngi ñaanal ñu nekk Louga xam nga ku si mel ne aspara kooku ndeysaan feewam bi deful dara ñu jàpp ko tëj ko ñaari jamono yàgg na boobu ba léegi nañ ko bàyyi aspara dëkku Gunaas nekk nit ku baax koo xam te ne nii bàyyi fa la ñëpp a ko xam gars yi takkal ko ci fee boo xam ne tëj ko ñaari at aspara nekk nit ku baax doomu ndey FBI bi la maa ngi ñaanal nañ bàyyi ñu nekk si kaso bi ñëpp ay ñoom ndongo seen dafa waroon taxaw tombé coronavirus bi boobu ba léegi kenn àttewul kenn ñu tëj leen si benn bërëb ñooñu coronavirus maa ngi ñaan yàlla bu jeexee nañ leen bàyyi ñoom ñëpp
ñi nga xam ne dañoo waroon taxaw war a am problème boo xam ne da ngay taxaw ñu bàyyi la ñoo ñëpp ñu ne coronavirus bi duñu àtte kon ñooñu Macky Sall maa lay ñaan gesul waa prison bi xam nga bëgg naa affaire bu jeexee ku taxaw ñu nañ la bàyyi. ñuy tëdd kaso yoo xam te ni lii pertement la. dëgg la tëdd kaso yoo xam ne kenn xamul nu mu demee man ñooñu rek tey laay sant man ñooñu rek laay ñaan du ma sant sax damay ñaan nañ leen bàyyi ñu nekk si prison yi. waaw dama lay ñaan li ma wax nii dimbali ma bu ñu ko dag ñu génneel ma ko. waaw àdduna dégg ko quoi. maa ngi ñaanal ñëpp maa ngi sant ñiy jàpp sama combat bi ñëpp di sant waa Gunaas bu baax a baax barke Serigne Touba Mbacke Alaaji Naar maa ngi koy santaat bu baax. waaw di sant tamit Angel Fall ku nekk benn femme bu dëkk Grand Yoff Angel Fall su ma jumul dégg nga ko. Angel Fall kooku maanaam moom ñi nekk si prison yi rek lay taxaw. waaw ku ci mel ne Mbayang Fall nekk magam di ànd ak moom ci loolu Angel Fall day liggéey ci xaalisam lay génnee di dimbale wu ñu nekk si prison yi. di leen jox ñuy lekk di leen jox ñuy solo. campénal forbe fu ne lay dem di dimbali ñu nekk si kaso yi. waaw kay Angel Fall Grand Yoff la dëkk ñëpp ko xam. moom la nag Angel Fall la. comme ni ko Buu Siteu na yàlla ñoo ànd ak waa INFOSLINE noonu la demee nag Angel Fall nekk nit ku baax billaahi maa ngi lay ñaan loolu nga may ñu ko billaahi Mbayang Fall tamit maa ngi koy nuyu bu baax Mbayang Fall moom magam la xam naa Mbayang bu baax Mbayang Fall mago Angel la day ànd ak moom di nga dooleel si loolu bu ko neexoon mun na ko sa alal ji ni dugal ko feneen dëgg la mais daf koy gën a pompé nan ko del gën a taxaw détenu yi moom campénal prison bi ñëpp a ko xam waaw di nuyu tamit xam nga maman Khady garde pénitentiaire nekk campénal man su ma fa ñëwee ku ma bëgg a seet maman Khady day leen génne te su ma yoru 40 ak yëpp kooku sama maman la daf may bëggee. daf ma waa kay gis nga. keroog final bi rek maa ngi fa woon mais sama yaram sax day daw doo mun a sax seetaan normal. wóor na Serigne Touba maa ngi fa woon campénal bii passé Angel Fall. délégation bi moom ñoom lañ àndoon doon ko gunge dañ ko tuddee woon drapeau foofu te parce que day taxaw waa koso bi moo tax chaque final dañ ko fay tuddee drapeau ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy taxaw waa koso bi Alaaji Naar fan yii nii passé ay max yu bëri la kii tasaare ko si koso bi wala loolu gars yi dañ taxawaat waa kaso bu baax a baax. message bi am na solo trop Buu Siteu mooy jàllale message bu am solo la. bu déggee gars yi bu déggee amateur INFOSLINE seen émission bi bu xaayee ñor. bu xaayee ñor di remercier képp ku toog di ñu xaar loolu la jàlle am na solo. dèjà ñu ànd ak ñoom ñu dem seeti leen xam nga waxtaan ak ñoom xool prison bi ñu fa nekkee. di bëggee ñëpp di remercier ñëpp di baalu ak ñun tamit xam nga ci koor gi ñu jublu di ñaan yàlla ñu dugg ci bismillah rahmaan rahim génn si alhamdulilah rabbil alamin bu ñaan ni prison yi ci barke weeru koor yàlla na ko yàlla Buu Siteu maa ngi lay bëgg bu baax a baax